di nuyu amati mbégte ak kontaante jàkkaarloo ak yéen mbokk yi tey ñu dellusiwaat ak koo xam ne suñu nit la suñu waay la muy Mbaye Sy Ndiaye bu Ramadane mbokk yi mu am bisu mbégte ak bisu bànneex yéen a ngi koy gis ci image yi ci suba ba léegi ñu ngi ak moom ñu koy ndokkaliwaat di ko félicité di ñaanal doom ji yàlla na dund ba koy yóbbu màkk Mbaye ñi ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog internet yi lay seetaan. sama tooma sama xarit maa ngi lay ziar di ziar internet yi fi nekk ñëpp sama gars yi parce que ku ne xam ne sama digganteeg ñoom ci seen sincère seen ngor seen liggéey macha allah seen réew mi mënut a dem saa yéen fii lu fi baax rek yéen a ko baaxal des fois nag liggéey bi mënut a ñàkk des hauts et des bas waaw waaye wax dëgg yàlla àdduna sëpp a ngi kontaan ci yéen parce que li nit ñi mënut a dem di teewal seen bopp yéen a koy fësal ba nit ñi mën a xam la fa xew ak na mu neexee wala maanaam yëf yi parce que affaire bi léegi dañ koo départagé man dama naan yéen a yore télé yi sax nag mais xam ne am na ñeneen ñoo xamante ni tey mën nañ ni ay chroniqueur lañ ñooñu nag ak yéen tey jotewu leen dara mais daal yéen a ngi def liggéey bu mucc ay ci Sénégal fii àdduna ak li ko wër bu waa Amérique ak waa Asie waa Canada waa Paris di xam li xew ci réew mi fii yéen a ko waral donc mention spéciale gis naa seen i ndawtal kontaan naa parce que le fait que ngeen indi seen i télé rek doy na sëkk ci ndawtal waaye nag mention spéciale loolu sax dama ko denc parce que bëgguma lim ci yéen mais daal yéen ñëpp daal waaw ni ma ko waxee tey yan kàddu yu njëkk ngay yëkkati ci bisu mbégte bi nga xam ne ak bànneex la suñu borom jagleel la ko di wax alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu wér parce que li xew cadeau bu jugee ci yàlla suñu borom bu la ko yàlla suñu borom jagleelee rawatina mu defe ko ni mu ko defee ndax nag damay sant yàlla bu wér parce que nit wax dëgg yàlla toog na di ñaan te yàlla suñu borom mayu ko xaj na njaboot kon bu du yàlla suñu borom mayee dañuy sant bu wér di julli ci Seydina Mohamed sangu-sangu yi wax dëgg yàlla di am mbégte ak bànneex di sant sama waa famille bu baax di gërëm sama ay wayjur di ci njëkkee sama papa Maas Ndiaye mi nga xamante ni tey jii moo tax ma doon li ma doon tey moo tax ma sant Ndiaye moo ma wutal yaay ju baax ju ñuy wax Xaji Njin Seck mu bokk ak Coon Seck ndey ak baay ba tax tey jii tey ma yëkkati doom di ko tudde kon loolu sant yàlla ak mbégteeg bànneex boo xamante ni foo ko natt rek dépassé na ko ku ma dégg sax ni may waxee nga xam ni kii émotion lay waxee mbégte lay waxee donc daal wax dëgg yàlla sant naa yàlla suñu borom am naa mbégte di ñaan li mu moo may yàlla na ko téyel boppam te yàlla nañu yàlla suñu borom may gudd fan ak wér fekkee tal bu nit ñi laajte Mbaye Sy digganteem ak yaayam ndax yàggul dara ñëw nañ fi macha allah lu mel nii moo nu fi indi woon nga tudde sa yaay doom ji ñu dellusiwaat tey ci sa ñaareel muy sa taaw nga tuddewaat ko doom ji waaw tudde yooyu man tey bu ñu mënee tudd sama yaay tax ñu di ma tudd parce que bu du woon ak moom man du ma sax est-ce que dinaa exister te li may wax rek parce que tey jàpp naa ni maa ngi naan sagal jabar sagal doom waaye tey ki la indi ci àdduna ba ngay mën di sagale kooku lu mu doon moo tax du ma ko yomalee dara ci àdduna parce que tey dama naan sama soxna yi damay nekk ndoog ñoom ci période bi ñuy nekk jigéen wéru di xam li ñuy daj di gis ñuy onku di gis ñuy fanaanoo ay mitit di gis nit ñi di nelaw du ñu nelaw des fois ma jóge soirée ñëw fekk la ñuy xool dinaa nelaw ñoom te ñoom du ñu nelaw te bu ma yeewaatee ñu bëgg a jug pour di ma toppatoo kon ëmb juróom-ñeenti weer metti gi mu mitti wax dëgg yàlla jigéen bu la ëmbalee doom ci nga am ko waxuma nag ku ko amul parce que gars yi dañuy jaawale diw mi ngi def lii rek xaaral man tamit wala nga gis jigéen bu ni lu tax kii ngi defal lii teew defaloo ma kii ko amul mënu la ko jox mais ki nga xamante ni yàlla suñu borom seddi na ko nag ko terale jabaram parce que ëmb dafa métti 9 mois benn bis ñëw xaw laa rey kooku balaa méritam di kii yow yaa ko war a wàcce ci bu gaaw mooy xool li mu bëgg nga teral ko bégal ko sagal ko ba àdduna sépp gis ko parce que tey nit ñaa ngi fi nekk di toroxal ay jigéen nit ñaa ngi fi ne parce que des fois nga gis nit ku dem internet ñu ni violence faite aux femmes te des fois ngay ñëw di teral sa jabar ñu naan pourquoi mu koy def wala lu tax maanaam mu koy fësal dañuy fësal suñu diggante suñu jabar lu leen di defal parce que ñoom dañoo bëgg te nëbbuñu ko
jël ay engagement fësal ko ñun la ñu bëgg te nag ànd ak artiste yombul parce que déjà boo bëggee artiste rek danaa la ñi bëgguñu kenn te pourtant ak ñuy bëgg ak ñuy sincère ak ñuy xam lu baax ñu di ko def ak ñoo réglé toog ci suñu kër man amul jigéen bu la mën a wax ci àdduna ni la Mbaye Sy Ndiaye sama kër gii mës na fee toog fii invité naa ko fi mu toog naan café wala toog na fi naan caakiri wala toog na fi lekk akara mbaa mu lekk fi ceebu jën amul parce que xaw ma loolu samay ñaari jabar ku ci nekk ci ñoom bi ma la xamee xam ni kii kat wax dëgg yàlla du ma fi nekk di jéem a jubale dara damay daganal sama diggante ak ñoom donc loolu ki la bëgg nag te ñoom ñëpp ku leen xool xam ni ñii mais sawaay mais jigéen fu mu ne ay nit bëgg ko kon bu defee suwaam ci yow yow tamit war ngaa def suwaam ci moom waaye nag sama nijaay Secka danaan jëkkër day sagal jabar waaye jabar it day sagal jëkkër man li ma xam mooy sagal jigéen parce que Maas Ndiaye ma jur ma fekk mu yor ay jabaram di leen sagal yore njabootam di leen sagal kon lépp lu ma def ci sama njaboot rek xoolal li guddi fan ak wér laay ñaan parce que li sama yéene ci ñoom non commencé gu ma ko waaw Mbaye aja ci loolu bala may jox Abou Saliou Mbaye Sy ak digganteeg moom ak ñaari jabaram ñëw nañ bërki démb sa kër gis nañ la fa am sa aawo sax moo doon joxe xaalis bi ñu bari di commenter secret Mbaye Sy lan la ba ñaari jabaram ni mu juboowee amul kujje ci seen diggante yàlla suñu borom parce que yàlla ci dogalam parce que wax dëgg yàlla waxuma la man ma tooñ tuuti gars yi di nga gis sax koo xamante ni day nekk kilifa ci réew mi mën na nekk bureaucrate mën na nekk juge mën na nekk ministre mën na nekk président mën na nekk sax avocat te du mën a am ñaari jabar ñu nekk bendandoo di xàccandoo ak a dóorandoo des fois nga gis koo xamante ni tey bu duggee ñëpp toojal ko waaye bu demee këram muus lay doon wala bu demee këram du mën a nelaw parce que lan ñaari jabaram may ñu ko jàmm kon man damay sant yàlla suñu borom bi nga xamante ni tey jagleen na ma loolu waaye tamit gis nga ñaari jabar boo leen bëggee yor yow mi nga xamante ni yaa ñëw yor sa aawo dañ koy fonk parce que aawo yaay aawo dañ koy respecté aawo des koy sagal aawo dañ koy yëkkati aawo dañuy wane ni avant tout moom la leneen nag li ngay indit buy dee dikk na xam ni kër gi manqué wul woon jabaran fi woon du mat jabar di def li mu war a def moom nag yàlla sunu borom mooy tudd say mu ñëw bokk waaye nag moom it bu bëggee toog dafay daal di xool li kër gi di doxee mu mën a adapté ci loolu bañ a xool lu ñaaw bañ a déglu wala muy jéem a def benn karan ñëw rek daal di maanaam suude wu ci biir affaire bi bu ko defee coow du jib man de damay sant yàlla bu wér ci samay ñaari soxna sànq gis naa benn commentaire bu bind kon Mbaye Sy dafa juboo ak Wally bi ñu dugalee appel bi la Wally woo parce que gis nañ première ngénte la ñëwul wootewul bii nekku fi mi ngi France mais woote na waaw finalement ñoom sax dañuy bëgg sax perturber Wally wala ñuy perturber ñeneen ñoo xamante ni seen ñoom nekku ci Wally sekkuñu mën ak moom ànd ak bàyyante dafa am ñoo xamante ni yaa leen di fekk fa ñu ne nga jëli leen ci sa moyen bopp ñi leen kaay leen di ma jouer Wally du musique patron ak kii moo ñu boole yàlla sunu borom la soob ca aras mu def Thione Seck jur ko Thione Seck ak Khady Seck bokk ndey ak baay Thione Seck nàmp jox Khady Seck mu nàmp ñu bokk lu ñu bokk Wally même bu ñu liggéeyul woon dañuy ànd Wally bi may ngénte sama doom sama taaw Maas sama kër booba temps lay fanaan suba ngoon guddeeg bëccëg ñu am complicité boobu mooy wëy tey jii tey ba ci kaw scène bi complicité boobu mooy am ànde wuñu lu tax ñëwul ci ngénte leeg nangam ak sàngam parce que tey mais xanaa moom rek ngeen di seetlu ñaata nit ñoo ñëw wala ñaata nit ñoo du ñëw mais nañu bàyyi loolu àdduna nit ñi war nañoo gis dara sax muy taas sax ñu rafetal ko mais dañu ñëw fekk fu dara newul ñëw bëgg fa wax leneen ak leneen xam naa ni moom sax ci pression yooyu tax na mu woote pour sax nit ñi xam ni ma nga Paris te man xam naa ni ma nga Paris parce que réeroowuñu man ak moom xam nga nit ki li ngeen di bokk muy deret moo ëpp doole fuuf leneen ak leneen te moom sama rakk la sama xarit la Wally sama rakk la sama xarit la tey bu ma ko tooñoon tey jii tey ba police ñëw dañuy ànd suba bu ma tooñoon suba ba àdduna sépp yëg ko
dañuy ànd parce que ñun ànd rek moom la ñu war a sekk ànd dañu war ñu sekk leneen lu ñu ànd parce que yàlla moo ñu boole du dañoo dem ci pa taxore baaba pour mu boole ñu du damaa non parce que Sénégal léegi maanaam kenn mënu ci fee sax wax kenn mënu ci fee wax mais nag ci biir liggéey bi ma respecté ko ci mu respecté ma waaye comme la ma leen waxoon rek ci ngénteem sonal lu ma ko ci dara àndu maag moom it àndu intérêt tey bari na tey Wally Seck ñoo xamante ni ci réew mi tey bu xëyoon téye poosam barke Serigne Touba Mbacke bu boobaa dana xam ñi ko bëgg ñi ko bañ waaw mais bien sûr nit ñi dañoo bëgg njariñ te moom am na njariñ mais man àndewu maag moom loolu àndewu maag moom ci loolu te terewul ñi ngi ànd